suñu moomeel. TPTV télé askan wi. TPTV suñu moomeel. mbokku Tivaouane Peulh mbokku commune Tivaouane Peulh Niack Rop ngi leen di nuyu bu baax man la Babacar Mbaye ànd ak waa mouvement waa union des réformateurs fii ci Tivaouane Peulh ginnaaw bi ñu souhaité une bonne et heureuse année population bi yëpp di leen présenter nos meilleurs vœux ku ci nekk rek ñu ngi lay ñaanal 2024 bi nekk atu teraanga nekk atu jàmm lépp lu ci nit di sàkku rek yàlla defal la ko ci sutura ñaan nag aussi élection yi ñu jëm en 2024 comme na mu doon amee rek yàlla def ci réew mi jàmm parce que Sénégal réewu jàmm la ñu xam lu mu metti ñun ñooy dajawaat ci kër yi ñooy dajawaat ci école yi ñooy dajawaat ci marché yi donc nag ñu ngi ñaan ñëpp rek ñu ànd ci xel wala bañ a jiital xol yi bu loolu weesoo nag ñu ngi sant bu baax ñi fi teew assistance bi di sant nag aussi suñu compagnon yëpp suñu xarit yi suñu ànd jàmm yi suñuy kilifa voilà ñi fi nekk ak ñi fi nekkul ñëpp vraiment di kontaan bu baax a baax ci invitation bi ci déclaration bi nga xamante ne tey fas yéene nañ ko def pour yëgal askan wi suñu union bi nga xamante ne fas yéene nañ ko taxawal à partir d'aujourd'hui mu nekk nag un moment solennel nekk moment boo xamante ne bu remarquable la bu historique ci ñun parce que dañu am benn trajectoire am benn histoire ci politique au niveau de la commune de Tivaouane Peulh Niague vu la situation ñu analyser la situation politique et sociale ñu ne pourquoi pas ñu taxawal suñu mbiru bopp voilà ci la xalaat bi juddu ñu waxtaan ci ñu ci war a waxtaanal ñëpp ay kilifa ñi ci war a ñaan ci ñu ci war a taxaw ci ba bés ne que tey bés mouvement bi am na tur ñu tuddee ko union des réformateurs tur bi nag choisiruñ ko au hasard parce que gis nañ ne commune bi liñ fi war a soppi bari na liñ fi war a changer bari na liñ fi war a réformer bari na sur tous les plans notamment nag sur le plan politique parce que gis nañ ne politicienne bi nekk ci dëkk bi sonal na askan wi wax leen te doo ko def dig leen te doo leen jox duñ la mën a gis waaw askan wi nag soxlawul loolu franchement ñun ay ndaw lañ te mënuñu ànd ci benn mbir forfaiture boo xamante ne ñu ngi koy teg suñu askan di rappeler un peu l'histoire en 2021 ñun ñëpp dañoo ànd nekk benn say nekk biir Benno Bokk Yaakaar président de la République am ku mu fal ku mu tànn ñu ànd ñun ñëpp maase ne kooku la ñu àndal muy ki fi nekk maire tey mais dem nañ ba xool ne situation dëkk bi fa mu nekkoon ak fi mu toll tey vraiment dara soppeewu ci ñu am ñu àndaloon nag ñu koy remercier de passage suñu xarit Mamadou Ba mais à un moment donné donc dañuy jël suñu responsabilité politique parce que nag dafa amoon lu ñu waxtaanoon ak askan wi am ay dikk yu ñu leen defoon ñu waroon gis ay soppeeku waroon gis ay changement waroon gis seen bopp ci doxalinu mairie bi mais malheureusement loolu lépp tey yaakaar bu tas la moo tax nag ñu ne ay ndaw lañ yaakaar boobu dañ koy fas yéene dundalaat soppi doxalinu politique jëm ci askan wi waxtaan ak ñoom dalal seen xel ne leen ne carrément junde wax dëgg yàlla pare nañ pour nekk seen wet pare nañ pour jàppale leen pare nañ pour ànd ak ñoom liñ ci mën a faj ñu faj ko fi ñu mën a àgg ñu àggale ko fa luñ ci mën a dox ñu dox ko ci gis nañ ne nag commune bi moom lañ am mooy suñu commune pratiquement commune bu bees la d'accord mais potentialité yi bari na malheureusement potentialité yooyu exploité wuñ ko de damay wax la seule commune où on ne paye pas de recettes de taxes municipales Tivaouane Peulh la voilà on a plus de plus de 200 communes mais seule la commune de Tivaouane Peulh laa gis ne commune bi mooy dox peut-être ressources yi bëri nañ wala fonds de dotation bi ñuy jot dafa bëri mais pratiquement gis nañ ne c'est la seule commune ici boo xamante ne du ñu fay taxe beneen bi wax naa ko léegi ci potentialité Tivaouane Peulh bokk na ci commune yu gën a particulière am nañ ndox lac baa ngi fi 2 lacs même yàlla lac Rose et le lac Mbëbës
am nañu géej voilà boo xamante ne si nekk si inexploité am nañ suuf réserve foncière Dakar je pourrais dire que ci zone commune Tivaouane Peulh ñàgg la nekk population bi aujourd'hui ça dépasse 100 000 habitants encore une fois que population boobu amuñu fu ñu fajoo imaginez un village une commune de Tivaouane Peulh où il y a un poste de santé amuñu médecin amuñu spécialiste amuñu dara population bi dañ fi quitté di dem di faju feneen alors que population bi ni ñu toll tey wala ñi fiy dund tey yelloo nañu tey am ay spécialistes ñu ériger poste de santé bi en centre de santé lycée Tivaouane Peulh d'accord ñu ngi koy tàccu voilà d'accord mairie bi mi ngi ciy def ay jéego mais doyul Tivaouane Peulh li fi nekk tey ku dem ci lycée bu bees bi tey nouveau lycée de Tivaouane Peulh da ngay yéemu xale yi ci condition yu metti lañ nekk ñu ngi jaajëfal corps enseignant bi fa nekk école primaire Tivaouane Peulh bu yàgg bi fa nekk tey mais élèves yi amuñu fu ñu dugg loolu lépp c'est des problèmes waxatuma nag insécurité bi nga xamante ne tey moo nekk suñu biir commune à partir de 18 heures am na quartier yoo xamante ne ñemetoo fa jàll xale yaa ngi drogué wu de gauche à droite di agressé nos braves dames ñi nga xamante ne tey fajar la ñuy génn di dem di wuti ci lu ñu am kenn ñemeetul génn gendarmerie mi ngi fii ñi ngi def liggéey bu am solo mais dañ bëgg ñu dooleel leen parce que insécurité bi nekk Tivaouane Peulh dafa ëpp beneen bi nag muy problème mu ndox am na quartier yoo xamante ne ba tey amuñu ndox amuñu courant suñu jigéen ñi sonn nañu bëgg nañu liggéey ñi ngi dang-dangi gauche droite suba ak ngoon mais amuñu xëy te dañ leen war a former ñi ngi fii tey am nañ ay projet mais kenn financé wu leen dafa mel ni Tivaouane Peulh et pratiquement donc benn dëkk bu ñëpp fàtte loolu nag vraiment bëgg nañ yëkkati suñu kàddu ci kaw nous serons la voix des sans voix donc suñu kàddu foofu mën a àgg incha allah dinañ ko eggali beneen bi ñuy terminer encore une fois di wax ci problème yi mooy problème d'aménagement benn artère la ñu am principal muy tali bi nga xamante ne ñëpp fi la ñuy jaar ñu bokkook saret yi bokkook oto yi bokkook garage bi bokkook marché bi yooyu yëpp c'est des problèmes dañ bëgg nag incha allahu rabbi ñu waxal ko askan wi ku ci mën a indi saafara ñu ànd ak yow ci saafara boobu vraiment loolu lañ amoon ci ay kaddu di leen wax nag encore une fois que mouvement bi pare na indi lu bees parce que li ñu ko tuddee mooy gis-gis bu bees loolu mooy philosophie bi bëgguñu fi def li nga xamante ne ñëpp ñu ngi ko fi doon def pare nañ nag aussi pour liggéey ak ñëpp tous les mouvements associations de jeunes femmes et cetera pare nañ pour tàllal la loxo ñu ànd liggéey li ñu intéressé mooy l'intérêt public na askan wi gis seen bopp ci gestion yi nañu jiital askan wi ci lépp lu ñuy def prise de décision yëpp nañ ci jiital askan wi di lancer wàlle appel également état bi ci ZAC bi nga xamante ne ñu ngi koy dugal biir Tivaouane Peulh ñu bàyyi xel jeunes yi bàyyi xel infrastructure yi mën a dugg ci dëkk ZAC lañ wax zone d'aménagement concerté kon askan wi dañ ci war a gis seen bopp bu baax ñu bàyyi dilatoire bi di guddal jël di nax askan wi yooyu nañ ko bàyyi nañ wax askan wi dëgg jeunes yi liñ ci war a am ñu am ko ci infrastructure yi ñu war a am Tivaouane Peulh ngi nii cimetières yi fees nañu xale yi amuñu fu ñu fubalee donc lu bari manqué na fi donc loolu vraiment union des réformateurs pare na pour dox ci pare na pour wax ci pare na pour dem ci autorités yi gën a kawe incha allah yeggee fa suñu mébét yeggee fa suñu revendication donc ñi ngi woo askan wi yëpp ñu ñëw jàppale ñu seeni doom lañ yamale wuñ ko Tivaouane Peulh commune bi yëpp la ñu wax di gën a soññ nag le corps enseignant di leen wax vraiment ay jàmbaar lañ ñi ngi liggéey ci ay conditions yu difficile ñoom ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax man mii di wax ak yow professeur la vraiment gis naa ñii lu ñuy dund tey waaw lu ñuy dund vraiment ñi ngi jàppale xale yi bu baax mais ñu ngi leen di gën a tàllal loxo ñu dugal seen loxo bu baax ci mbir mi am nañ ci solo lool voilà di sant jigéen ñi bu baax di sant góor ñi di sant jeunes yi bàyyiwuñu kenn di tàllal loxo suñuy waajur ñu gën ñu dolli ñaan ba yéene bi ñu am ñun ñëpp ñu mottali ko remercier également donc Kara mi nga xam ne moom la ñu fekk fii tey mu dalal ñu bu baax a baax di sant aussi presse bi damay bàyyi rek di ci des ci kàddu ñi ma àndal mottali ko ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp vraiment di leen tàllalaat loxo di leen wax mouvement bi juddu na tey na ci ñëpp jàpp bàyyiwuñu kenn na ci ñëpp jàpp xam ne seen yëf la voilà nous remercions tout le monde merci. salaamaaleykum waa Tivaouane Peulh maa ngi tudd Penda Gaye
maa ngi sant sama borom kër bi karama ko bu baax ñoom Babacar ak seen mbokk yi di ñaan yàlla lii nga xam ni mooy gis-gis bu bees bi ñu tëral di ñaan yàlla may ñu ci ndam te ñun Tivaouane Peulh bi sonn nañ ñun jigéen ñi amuñu marché sonn nañ ci root bi amuñu ay financement amuñu ay groupement di ñu waxoon depuis 2023 bi gisuñu ci dara ay naxee mbaay dong la ñun nag amuñu dañ naan Tivaouane Peulh amul sax maire parce que ñun gisuñu suñu bopp ci maire bi gisuñu fi benn jigéen buñ taxaw fii defal la fi ay financement defaluñuy dara da politique yi dañoo sonnoon dem nañ fu nekk ba tey jii gisuñu dara gisuñu suñu bopp moo tax ñu bëgg a tëral suñu mouvement bi UDR bu bees bii ñu parce que ñun jigéen dañu see bëgg a gis suñu bopp mu amal ñu njariñ amuñu marché amuñu poste santé bu baax poste bi da ngay xëy rang boo rangee 5 heures nga fiy jóge moo tax benn jigéen sax sawaratul dem ci poste bi sonn nañ ñu bëgg nag ñun ku ñu jàppale ku ñu taxaw ginnaaw nag gis nañ mouvement bu bees bi ñuy woo suñu mbokk jigéen ñëpp ñu ñëw ñu ànd ak ñun ñu dooleel suñu bopp ñu liggéey wasalaam. bisimilah asalaamaaleykum mbooloo mi maa leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam di leen lancé buñ suñu mouvement bu bees bi bu ñu taxawal UDR ànd liggéey jëm si kanam tey nag lañ koy lancé tey lañ ko taxawal pour dugg si langue politique bi ndax langue politique bi ñu gis fii si commune Tivaouane Peulh ñàgg daf ñu neexul ndax gis ñu suñu bopp population kenn gis si sa bopp surtout wàllu mairie bi kenn gis si sa bopp politique bi sax da ngay bu dundee Tivaouane Peulh da ngay yaakaar ne sax politique amul waaw ndax kenn dund ko fii loolu yëpp li ko waral benn groupe boo xamante ne man lobby boo xamante ne moo nekk si mairie bi ñoom seen bopp rek lañ fa nekkal nekkaluñ fa population bi ndax bu su nekkal loon population bi yaakaar naa population bi dinañuy dund tey politique mairie am na si Tivaouane Peulh te fi nga fii nekk da ngay yaakaar ne mairie am na da ngay laaj sax mairie bi fan la nekk de loolu ñun waruñu ko dund bu ñu demee ba ñu am commune ba ñun am nañu commune amatuñu nekkatuñu village ku am commune rek nekkatoo village kon nag dañuy war a dund loo xamante ne dañuy war a yëg ni mairie bi muy si dëkk bi lépp luy waay yëkkati si dëkk bi ba xam ne mairie am na fi mu bàyyi mairie xel waa amul kenn kuy bàyyi mairie xel mairie bàyyiwul kenn xel yoon yi dara baaxu si marché yi dara baaxu si hôpital yi poste santé bi dara baaxu fi amul leneen lu fi dox loolu moo tax ñun ñu taxawal suñu mouvement bu bees bii pour jooyante li fi nekk ndax li fi nekk dañu fi gis buñ ko bu dee ni la ñu nar a doxee fi ñu jëm du baax loolu moo tax ñu taxawal mouvement bi pour jooyanti ñu si woo ñëpp nag muy góor muy jigéen muy mag ñu si woo ñëpp ñëw ñu jàpp si ndax mouvement bi du mouvement kenn pour jooyanti la pour ñu booloowaat retrouvaat ñun ñëpp ñu nekkaat benn jooyante li fi nekk taxawal suñu commune taxawal suñu gox ndax ñun ñoo ko mën a defar kenn duñu ko defaral de li si gën a bon nag da ngay ànd ak ñoom bi si commune ba nga fol leen ñu fàtte la dootuñu doxal li si dëkk bi li si population bi seen bopp la ñuy doxal te loolu ñu dootuñu ko nangu ñu suñu mouvement bi dañ ko taxawal pour mu taxawuwaat dëkk bi taxawu askan bi di leen gëstu muy guddi muy bëccëg ndax askan bi dafa am lu ñu soxla li nga xamante li ñëpp bokk loolu moo tax ñu créé commune créé ñu commune pour moomeelu kenn dañ koo créé lu askan bi ñëpp bokk ñu taxaw bu ñu la ko dénkee nag nekkal suñu signature dénkal suñu kaddu dénkal suñu bët dénkal suñu tànk da nga ñuy war a doxal mairie bi doo gis kenn ko xamante jóge si àll ba mu ne dafa ñëw pour dooleel mairie bi gisuma fii benn loo xamante taxawal ñu fii si dëkk bi ñu ne mairie bi moo ko def gisuma ko mairie boo xamante amul benn partenariat bu ñëw fii jóge si àll ba ñëw mën a day gunge mairie bi gisuñu ko ñun xool nag ñun dañoo ñëw pour jooyanti boobu nag ñu si woo ñëpp bàyyiwuñu xale bàyyiwuñu ndaw bàyyiwuñu mag ndax li ñu xamante dañu ko créé pour ñëpp te pour Kara te pour Babacar te pour Buyee te pour maanaam te pour Penda te pour kenn pour ñëpp askan bi ñëpp la ndax ñun ñu nekk si commune bi gis nañu commune bi ni muy doxee gis nañu dëkk bi ni muy doxee doxewul bu dul benn côté bu ñun bu muy doxee ne dafa war ñëw si dëkk bi doxal ñëpp mën si gis seen bopp ndax dëkk bi ñëpp a ko bokk li fiy génn ñëpp a ko bokk kenn moomu ko amee recette yoo xamante mu génn si biir àll bi wala génn si feneen war nañ ko dindiwaat si biir dëkk bi bopp ñëpp gisandoo ko ndax ñun amuñu lu dul commune bi soxla bu ñu am ci commune bi lañu mën a dem mënuñu dem feneen des moments yi fi nekk bëgg na ñoom ñëpp ñu ñëw ñu xeex ci loolu de bu ñu defee ay pàcc tamit defu ñuy neewal doole boobu tamit moo indi lii yëpp nañu fekkee ñu am benn xeex boo xamante ne ñun ñëpp dañu koy porté mooy li fi nekk nañ ñëw ñu jooyanti ko kenn bañ fi nekkal sa bopp nekkal sa population bi ñu loolu la ñu soxla
léegi nag si wàllu jigéen ñi dinañ si taxaw mouvement bëgg na si taxaw si ay financement si ay jàppale wàllu xale yi góor yi liggéey tamit buñ si mënee mouvement bi bëgg na si taxaw mouvement bi tamit du mouvement boo xamante di koy dugal si ay turwaal mouvement buy liggéey la képp ku si dugal sa lokk wala nga bokk si mouvement bi da ngay liggéey mouvement bi day liggéey loolu moo tax ñu créé lii bracelet yi moo tax ñu créé ko pour ñu xamante ne ñun dañuy liggéey créé ñu mouvement pour ñëw dund si xaw nit ñi wala créé wu ñu mouvement pour dem dañuy bëgg a dem élection maire jotee dem ñu am suñu maire dugg si maire bi commencé lekk déedéet wala am ay conseillers déedéet dañuy créé mouvement pour liggéey population si mën si gis seen bopp ku si dugal ku si bokk tamit nag da nga si dugal sa loxo ku si mënul dugal sa loxo tamit jarul nga si bokk ku si bokk tamit nga dem tëdd dina la mouvement baa nga te déedéet mouvement bi da ngay ñëw ñu doxal ko ñëpp ndax njëriñ bi pour njëriñ ñëpp la di ëllëg bëgguñu tamit ànd ak nit ki ba si cappaan daal ba mu ne diw de lii la ma waxoon lee la ma waxoon déedéet lépp lu ñuy wax dañu koy teg si taabal bi ñëpp a gisandoo ko bu dee dafa am lu ñu gagné dañu koy ñëw teg ko ñu xam ne lii la ñu gagné bu dee dañuy perte xam ne lii la ñuy perte ñun ñëpp ñu xool li ñu koy jooyantee loolu moo tax mouvement bi jóg maa leen di gërëm di leen sant. waaw salaamaaleykum maa leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk sa tur ak sa sant man maa ngi tudd Mandé Sidibé dañ may wax Vieux donc maa ngi nuyu Issa ak Ismaïla voilà ñun donc dañu yëkkati récemment benn mouvement bu ñu tuddee UDR nga xamante ne ni ay nit ñu jóg la sentir ni am na yoo xamante ni dox fi lu bari ñu bëgg ko taxawal ci ay joyantal mooy li ñu tuddee ay réformé donc am nañ ay idées yu bari yoo xam ne bëgg nañ ko en tout cas apporter commune Tivaouane Peulh Niaga gis nañ fi problématique yu bari yoo xamante ne ni toog nañu temps bu yàgg di ko jàngat donc moo tax ñu créer mouvement bi pour idée finale bi naturellement c'est de conquérir la mairie à l'avenir mais pour le moment mouvement bu taxaw la di préparer jokkaloog yeneen i ay mouvement ñu dajaloo xam ne ñun ñuy neen lañu doomi réew mi lañu doomi Tivaouane Peulh lañu lu bari loo xam ne war nañ ko fi mën a joyanti mu ngi fi marché bi mu ngi fi jeunesse bi taxawuñ si niñ si war a taxawee war am nañ potentiel yu bari yoo xam ne war nañ ko exploiter ñu ngi toog di ko xool noonu parce que gestion bi c'est catastrophique nu ma ko mën a waxee taxawuluñu nag mouvement bi pour bu dara sottee ñu séddoo parce que loolu mooy idée ñu bari ñun ay doomi réew mi lañu doomi gox bi donc am na changement yu bari yoo xamante ne ni ñun rek ñoo ko mën a def kenn mënuñu ko defar looloo tax dañuy tàllal suñu loxo autorités yi wax leen ne leen ni suusu dëkk bi daal mu ngi nii mooy ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy fanaan ci dëkk bi di yeewu ci dëkk bi xam problématique gu dëkk bi donc tàllal nañu suñu loxo kilifa yi naturellement ak politique yi fi nekk aussi camp bu ñu nekk nag parce que Tivaouane Peulh bu soxlaa particularité yëpp day taxawee na le quoi donc dañuy yëkkateendoo dóorandoo donc gis ngeen ni Tivaouane Peulh day soox boo ko xayma ak yeneen gox yi ñu dendal nii da ngay gis ni il devrait pas y avoir photo mais malheureusement mu ngi noonu on traîne toujours te mën nañ fi taxawal lu bari am nañ problème hôpitaux bi comme ni ko suñu soxna yi waxee ak suma kilifa yu baax yi am na yu bari yoo xam ne mënuñu ci delluwaat mais mën nañ ko gën a tas moo tax ñu taxawal mouvement bi xam ni njëriñu gox bi la donc ñu ngi woo population Tivaouane Peulh Niaga bi yëpp ñu approprié wu xam ni lii seen yëf la kenn ku nekk tamit loo yor rek boo ko àndee ñu boole ko ñu ñëpp yëkkateendoo dóorandoo pour man njëriñ bi loolu la moo tax kontaan naa en tout cas liñ ma si boole am na ñeneen aussi am na ñu bari ñu waroon ñëwuñu ak programme yeeg yooyu noonu mais li si ëpp solo mooy ñun ñu taxaw fii ñun ñu xeebu ñi wax population bi lan mooy suñu mbëbët ak lan la ñu bëgg également ak jooyantu yi nga xamante ne ni bëgg nañ ko apporter aussi Tivaouane Peulh ñu ngi def ay njàngat yu bari am nañ ay borom xam-xam yu bari yoo xam ne ñu ngi échanger ak ñoom décider nañ tamit gën a yaatal suñu mbootaay bi dugal ci jigéen ñi dugal ci jeunesse bi naturellement kilifa yi chef de quartier yi imam yi waaye donc kilifa daara yi sëriñu daara yi également suñu gis nañ fi suñu école bi moom yàlla xam doy na soxla nañ fi lycée pas Tivaouane Peulh rek on parle souvent de Tivaouane Peulh rek mais Tivaouane Peulh Niaga la ñu wax c'est une grande commune boo xam ne am na potentiel yu bari yoo xamante ne ni buñ ci taxawee am les personnes qu'il faut pour man dina sori fii loolu
te li si ëpp solo encore bu ñu waxee insécurité souvent dañuy wax aussi problème d'emploi parce que insécurité rime avec problème d'emploi donc yooyu noonu yëpp njortees nañ si xool nan la ñuy amee ay partenariat si ay centre de formation former jeunesse bi bu ko defee ñu gën a xam fi ñuy taxaw xam type sénégalais bi ñu bëgg daal type Tivaouane Peulhois bi ñu bëgg nga xamante ni dañ mën a ànd ñun ñëpp soxna yu baax yi nga xam ne macha allah ñoom ñoo yor kër yi ak déjà soxna si wax na ko affaire marché waaye ñu war a dem liggéey di marché bi c'est pas approprié déjà ñii ñu ngi naan yëfi jàmbur la du coup war nañu am marché bu baax pas Tivaouane Peulh rek mais Tivaouane Peulh ñàgg yeneen zone yëpp yi nga xamante ne war nañ ko mën a suqali mu jógaat lu mel ni Lac Rose war am nañ daal ay projets yu bari yoo xam ne ñu ngi koy waxtaanee te gis naa ni incha allah bu ñu dajalandoo ñun ñëpp rek yëkkateendoo dóorandoo dinañ mën a am li ñu bëgg lii nag c'est un début mais début bi gis nañ ni ala dawme na parce que ay ñu éminent lañ fi andi ñoo xam ne am nañ respectabilité ci dëkk bi am na ñeneen ñoo xam ne tamit bëggoon nañ teew malheureusement pour problème d'agenda donc mënuñu woon teew daal mais na ngeen ko xamee ni yéen waa Tivaouane Peulh xam ne am na mouvement bu juddu boo xamante ne décidé na daal comme politique yi ñu ci bari defuñu leen war ñun doomi gox bi décidé nañu jóg woo leen ni ñëpp ñu àndandoo pour mën a taxawal suñu gox doxal suñu gox bu ko defee kilifa yeeg ak yi nga xamante ne ni yëpp mu ngi ay mbëbët ñu mën ci di ko jógandoo ñu ñëpp di ci dox mu nekk quelque chose de lu ñu bokk daal mu bañ a nekk ay parparloo wala ay quelques politiciens yu toogee benn côté def seen affaire mais nañu xam ne ñii ñoom ñooy population suus bi ñooy doomu dëkk bi am na ñu waroon ñëw comme ni ma ko waxee sànq mais malheureusement comme problème agenda la ñu am mais ñoo ngi leen di gërëm daal en tout cas di leen di wax ni mouvement bi juddu moom seen yëf la ngeen waajal gàttanduñu dalal ñu xam ni ñun ak yéen ñoo bokk mbëbët yi te incha allah lépp rek dinañ ko waxtaan comme ni ko Kara waxee dañ ko teg ci table bi waxtaanee ko les problématiques ñu waxtaanee ko xool fu ñu ko mën a solutionner ñu dem foofu tàllal leen loxo ñu ñëw solutionner ces problèmes là maa leen di gërëm ñëpp di leen di sant merci. TPTV télé askan wi TPTV suñu moomeel. TPTV télé askan wi TPTV suñu moomeel.